Amadou Ba l'ascenseur mi ngi woon France Paris foo xam ne Benno Bokk Yaakaar daaneel na leen ci élection législative yi mobiliser ay gaa mi di wax ne dafa bëgg a gagner mais foog ñu xalaat bu baax Amadou Ba mooy kan fonctionnaire milliardaire dëkk ci kër bu am ascenseur moo tax mu tuddee ko Amadou Ba l'ascenseur ñëpp ne dafa gaaw a maye xaalis mais duñu laaj fu mu jëlee xaalis bu muy mayee kooku moo bëgg a jël Sénégal su jëlee Sénégal fu mu ko jëmee soo ko laajee lan la xalaat ci koom-koomu Sénégal mu ne la man dama bëgg nekk taalibe Fonds monétaire international ak Banque mondiale donc day mel ni ne parce que bu nekkee président day téléphoné président Fonds monétaire kii Banque mondiale wala directeur général Fonds monétaire international wala ministre français des finances ne ko lan laa war a def fii ci Sénégal ku mel noonu soxlawuñu ko ci bopp Sénégal parce que fonctionnaire bu mën a tëb nekk milliardaire dëkk ci kër bu am ascenseur fonctionnaire boo xam ne ñëpp xam nañ ne suufu Sénégal moom moo ko doon gérer ak suuf bi na mu mel léegi prix wu suuf bi yokku na lu doon jar 100 francs léegi 300 francs lay jar le mètre carré plan de résidence 2 millions le mètre carré liggéey ba ku liggéey loolu Sénégal nekk ci biir bombe foncière mais nekk ci biir trafic foncier fii ci Sénégal mën ñu koo dénk Sénégal mën ñu koo dénk suñu réew parce que kooku amul benn yërmande ci askanu Sénégal amul benn yërmande ci askanu Sénégal poosam lay lijjanti ak bëgg-bëggam ak ñu ko wër ak ñu ko dar ñu séddoo suufu Sénégal bi kooku warta mën a yore dara fii ci Sénégal moo tax dañu war a mobiliser daaneel Amadou Ba ak Benno Bokk Yaakaar le 25 février 2024 ngeen voteel man danaa xam fu muy jël Sénégal teg ko ci yoon bi wax naa leen ko ministère des domaines lay créé danaa séparer impôt ak domaine fii ci Sénégal su boobaa ñu mën a régler problème suuf fii ci Ndakaaru ci Sénégal yëpp bombe foncière yeeg ak mine foncière yu fi Amadou Ba liggéey ñu mën leen déminer jël Sénégal teg ko ci raay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu